moo changé voix bi moom xam ci xalaas bi. abaa xalaas bi de ci ay kaf la commencé. waaye ba mujjee dugg ci lu sérieux loo xamante ni ndaw si dama changé voix bi moom xaw a róog quoi parce que affaire bu doy waar lay wax nii xam nga dem ñu ngi fi indi benn cas Ibra sëriñ bi doon nax ko baayam yi quoi ci affaire jàlleen ci affaire sëriñ ak yooyu. ndaw si du ko def jëkkëram dafa nax jëkkëram ci affaire sëriñ ba lekk na ko lu tolloog 10 millions. waaw mais après la xew ci biir ci kaf bi loolu moo doy waar a baax. da doon foo ba lekk 10 millions. parce que moom nekk na jëkkëram nekk na borom daraja. mais seetlu na ni jëkkër ji addunaam lépp sëriñ la. jëkkër ji talul njabootam ndax sëriñ wut xaalis. mu xool nu muy yokkee xaalis ci wàllum sëriñ ak yooyu noonu. léegi nag moom dans un premier temps bi mu gisee waa ji ci téléphone bi muy dama ko ñëw dafa jàppoon ni day doxaan mu fexe ba piraté WhatsApp am di jot ay message am mais message yu sëriñ yi lay jot seetkat yi affaire yooyu mu am idée wu jaar ci loolu. ndax ko ci. wut benn téléphone wut benn puce message ko ne ko samay rawaan ñoo ma jox sa numéro nangam commencé ko ci seetal nag xam nga sa jamono nag bu lay seetal moom. da lay gis. ay yàgg na laa gis. bu xëyee dem bureau am. ku gis sa lépp bu la seetalee àddina la gis te ñoom moom surtout bu la waxee say taas ak say timpi tàmpa ak yëf-yëfa sa jabar bu lay seetal dina gis te eggali. bu xëyee dem bureau jël beneen téléphone laxas mouchoir woo ko. yàlla bu mu la seetal bari la fan yi amul taxulaa am performance noonu am na ay ñaan yoo xam ne moo ko ñaanalee nga gën a am da nga koy yëg da ngay xam ni kii xam na la ngay xam ni kii mu ngi lay gis eggali fan yi sa match yi ngay gis ay match amical la géego match professionnel da gën ngaa see match professionnel wala ay da ngay match nii rek fan yi gën nga am victoire nga xam ni match yii yëpp yaa ngi koy ñàkk nga xam ni yaay Liverpool yow fi mu toll nii. dégg nga. waaye daal GPS bi léegi nag mu koy laaj ay sarax yenn saa mu dugg ci internet bi télécharger ay xar yónnee ko comprendre nga waaj di yónnee ba 10 millions di yónnee léegi nag ba ndaw si dem ba bëgg caa génn nag ci la découvrir ci waaj lu gën a garaaw li mu doon xalaat déglu première partie bi. di seen thème bi 2 jours yi daf maa xaw a kii tuuti ndax man moom damaa def li ñu mel sama jëkkër wax dëgg fa yàlla te rëccuwuma ko nag ndax dama ko fekk si li mu bëgg damaa yor borom kër goo xamante ni loo ko wax lu du sëriñ nga mu ko dafa bëgg sëriñ tellement dafa mystique ba sëriñ bu ko waxoon tey jii na ma fase sax daf may fase ndax sëriñ si jaral na ko lu ne ak yokk xaalisam gi te yàlla may na ko xéewal macha allah waaye du doylu xam nga yàlla moom li bu may lépp moo tax man tam ma toog seetaan ko mu ne kii li muy dëkk ci sëriñ ji li mu ciy sonn ak alal bi mu ciy def te mu mënoon kaa def ci man ak sama ñaari doom ma ne xaaral kii foog ma topp ko pexe xaw ma nag sama idée boobu fan la jógee ma dem jënd téléphone bu bees jënd puce bu bees def ko ci nekkal ko ci ak moom bu xëyee ma xëy sama côté prise de contact bi ak bi ma ñëwee di ko daan sëriñ en fait dama piraté woon compte WhatsApp am bi donc du coup dama doon jot ay message am xam nga message bu dugg rek moom bu ko jotee man dama ko doon jot xam nga moom daf ma jàppoon nag jigéen boo xamante ni xam nga je suis pas jalouse damay nekk ci lu mu wax ma ne ko waaw xam nga affaire yooyu noonu cool bi daal xam nga yaa ma gën a xam boo ma gisee da ngay naan kii femme naïve la et tout parce que man dama ko doon gis tout le temps ci téléphone bi tout le temps muy jaabante dama ko ñëw ma yaakaar ne woon jigéen la affaire jigéen la quoi mais après bi ma demee di jot message am ma xam ne du jigéen kii waxu sëriñ rek lay lijjanti mbirum sëriñ rek lay lijjanti xam nga ma envoyé ko message xam nga ne ko man de dama toog xam nga samay rawaan won ma say mbir affaire yooyu noonu samay rawaan ñoo ma jox sa numéro won ma say mbir xam nga léegi moom li mu doon waxante sëriñam yooyu noonu à travers WhatsApp li mu doon wax affaire ma jaari ko fa déjà xam viom ma wax ko ci seet bi boobu ma wax ko ci loo xamante ni sëriñ mënul woon xam loolu ci moom est-ce que tu comprends ma wax ko ay wax yooyu noonu ba convaincre ko xëcc ko mu ñëw xam nga soo kaa tegal ay affaire naan ko mun naa lii dinaa la defal lii sarax bi boobu moom déjà ci seetlu bi foofu laa ko gañee carrément ndax wax naa ko ay wax sa jabar lii sa doom lii xam nga fii nga jaar lii nga def ak lii say parents jaaree naa ko fu ne jox naa ko ay information yoo xamante ni moom moo ko mën a xam wala entourage am wala moom déjà yi ma ko waxoon sax entourage am sax mënuñu ko woon xam ndax wax yi muy wax ci WhatsApp bi wax yooyu laa ko delloowaat du coup foofu laa ko amee woon nag ma nekk ci moom
di ko wax ay sarax xam nga ko maa ngi dëkk ak moom daanaka xam naa lépp du coup lu ma ko wax mu gëm ko mu may yónnee xaalis dama yónnee xaalis mu naan ko magie noire lay def affaire yooyu noonu mu naan ma looloo gën a gaaw sax xoolal di ko defloo ay affaire doon naa bu luweloo ko chambre ne ko xaalis bu ñëw rawaani fa lañ koy jaaralee da ngay jënd valise bu bees dugal ko ci néeg bi affaire yooyu di ko génneeloo ay sarax heure bu ma envoyé pour sarax mu dugg ci internet bi xool xar bu baax wala xool kii yónnee ko naan ko gis nga xar bi laa jënd wala nag bii laa jënd. dégg nga. léegi nag Aba ci biir kaf gi nii nag dañoo dem ba ci biir nag am lu ci xew. moo ci xew parce que ndaw si ñu ngi koy wax mu ko jox ay xaalisu sarax mu dem na ba jël ko lu toll ak 8 millions. ndaw si tàgg ko maanaam seetkat bi quoi ne ko damay dem Mali parce que proposé na ko mu luwee benn nekk rawaan nañ ko war a indil xaalis bu bari. foofu ci biir néeg bi. waaw bi mu ko tàggoo pour dem Mali waa jox ko 1 million na ko na paas comprendre nga bu duggee ci net bi dugg ci affaire comme kii wu benn mois yooyu télécharge ko yónnee ko ni ko maa ngi def liggéey bi léegi nag ba mu dem ba benn instant mu xaw ndaw si xaw a ragal nag mu bëgg a génn ci affaire bi comprendre nga mu woo ko ne ko affaire yi pare na mais pour nga jot ci xaalis bi dafa am benn sacrifice boo war a def waaj ne ko lan la mënu ko xaalis boo jotee sa doom day génn àdduna sa jabar day paralysé waaj na ko d'accord na. auzu billaahi mina shaytaani rajiim. dégg nga waaj. waa ji accepté na pour soxnaam mu am handicap doom ji gaañu. waaw pour mu jot ci xaalis bi. nee na moom toute façon bu jotee ci xaalis bi dina compenser jabar ji ci xaalis bi. ndeysaan te dina amaat beneen doom. ndeysaan. léegi nag ndaw si affaire boobu noonu. waa ji xalaat na ni xaalis bi bu yegsee ci jour bi. lendemain bi moom mën naa faatu fa yàlla moom xalaatul loolu. balaa bi egsi sax fi mu toog ñu koy indi diggante bi bu doon dëgg la. waa ji moom xalaat na ni xaalis boobu bu yegsee mën na cee wut oto boobu muy jënd di ko dawal balaa muy yegg këram moom mën na cee accidenté faatu. moo koy rey baa du yëg nga ne ndaw si nag wax jooju noonu. da koy traumatisme mën naa yàq addunaam. ndeysaan ci yàlla lu àdduna. boo paree ñu déglu. la ñu dëkk ci noonu di génnee sarax moom daal mu may yónnee xaalis chaque 2 jours bu ma toogee am benn idée bu ñëw sama bopp bi naan ko affaire bi lii moo koy tardé léegi moom daanaka am na benn moment sax demoon na mu ne ma bëgg naa reculer waaye mënumaa reculer ndax li ma def pour affaire bi ñëw dafa bëri du coup yi may laaj nii bëriwul par rapport ak li ma joxe daal xam nga donc mënumaa bàyyi mu sedd noonu foog ma dem ba affaire bi mat ma ne ko amul problème mat nag ñun tamit ñu dem ci jeu boobu noonu ñu toll nag ba ci moment boo xamante ni délai bi ma ko joxoon délai bi passé na gis naa ne commencé na découragé ma ne ko léegi damay dem Mali ci suñu kii foofu xam nga comme ça affaire bi dina gaaw mu ne ma amul benn problème ba yëkkati 1 million jox ma ne ma may financer sa voyage ma ne ko ok amul problème ñu nekk ci xoolal man daal ci internet bi laa ko jàppee di jël ay affaire mooy image yu Mali yooyu affaire yooyu di ko yónnee naan ko fii laa nekk di ko wax ay turu dëkk lu ma ko wax mu gëm ko moom daal li mu bëgg na ko am rek xelam wëlbati ko carrément te xoolal yàlla bi ma tiim xam ne musuma dem ci sëriñ sax ne ko defal ma lii wala defal ma lépp pour mu xaw a ñëw non jamais mais man ci jeu d'acteur am ci laa ko fekk si damaa xam ne kii dafa bëgg lii xam nga souvent da ngay dégg nga ñuy naan diw daf maa liggéey pour mu mun maa am may def li mu wax souvent du loolu sax day fekk moom mi ci boppam loolu la gëm rek ngëm-ngëmam nga topp rek noonu laa ko def nii def noonu mu dem genre ma lekk ci moom lu ëpp ay 8 millions ma dem ma xam ne nag kii moom affaire yaa ngi bëgg kii man tamit affaire yaa ngi neex ci man mënumaa reculer xam nga pour arrêter affaire ma tiital ko ma ne ko affaire yi daal xaw naa dëgër nag léegi sama rawaan yi dañ maa laaj ni que soit da ngay joxe sa jabar wa ilaa nga joxe sa doom xam nga léegi mu ne amul benn problème léegi wax ma nu muy demee ma ne ko affaire buñ ko defee sa jabar day nekk handicapé à vie sa doom day dee mu ne ma amul benn problème sama doom bu deewee façon dinaa amaat yeneen doom sama jabar aussi bu ma demee ba am li ma bëgg mën naa ko compenser ci xaalis quoi xam nga te mun naa amaat beneen jabar ma ne ko ma ne ko ok ma ne ko nangu na ma ne ko léegi processus boobu pour ñu commencer foog nga joxe temps ma ne waa am benn problème xoolal li ma ko laaj ñu joxe loolu ñu dem ci ma lekk ko ëpp ba man nii sama jun bopp nag mu commencé tiit nag waaye taxu ma reculer de damaa xëy bés rek na ko affaire yi nee na mënul nekk mu ne ak man xaalis bi mu dugal nii dugg ne nii génn ne nii affaire yooyu noonu ma ne ko rawaan yi nee nañ mënul nekk ndax sa jabar ak sa doom ñoo ëpp bopp xam nga buñ leen naree def dara yow mi sa jëma bopp yaay dee
ma ne ko kon nañ bàyyi noonu mais de laa ko def lekk ci moom ëpp 10 millions di ko def ci sama bopp di ko def ci sama doom affaire kii sacrifice humain bi moo ko waxee sa jabar ak sa doom wax affaire bi traumatisé na ma toog naa des jours et des jours di ko jooy di ko xalaat ba sama liggéey sax daanaka mënatuma ko woon parce que affaire bi daf ma choqué de tel point que man je pouvais pas imaginer que moom xaalis jaral na ko loolu ba xalaatoon naa divorcé duma la fen xalaatoon naa divorcé dem affaire yooyu noonu mais bon je me suis dit que peut-être moom ba fi ñu toll noonu bi mu dalee sëriñtu ba fi ñu toll noonu bu amoon sëriñ bu baax wala mu am sëriñ bu baax kon heure bi dina fekk ba mën a nii mais ñëw jóge fee ne xam nga naxee ko noonu terre à terre xëy na moom bu ko defee pour sama doom wala pour man ñu dee wala dara xëy na yàlla moo ci ànd wala suñu dund foofu la ko yàlla waroon a jaar suñu dee xam nga. gis nga ba na wax benn affaire ci côté fi mu ko jaaree bu doon nit ku normal la kenn du ci d'accord mais gis nga ndaw si xëy na dafa am lu ko jaar la ci yoon boobu pour mu xam ban nit la nekkal. amaan bu ko defuloon dina xëy rek moom dundam yàqu lu mu xëy doomam deeti kenn xam lan la. mais ñi seen sëy est-ce que deeti na neex. mais dootul neex Aba c'est ça le problème parce que chaque instant yaa ngi toog di xalaat ne kii bis bu amee possibilité bii nii. daf may sacrifier dina ko def. surtout doom. waaw sa jabar sa doom ndax alalu àdduna. man dama yaakaar ni nit day wuti alal pour ak famille am. waaw dama yaakaar nit day wut alal pour sa famille kontaan wala pour dundal sa famille wala pour sa famille di ci dund wala pour nga gën a mën a téye sa famille. mooy mais pas sacrifier sa famille pour am alal après boo amee alal ji ci ngay xam ne alal faju dara. moo wax la ñaari mbir di nga ko gëm ndax fi bari de. te ñiy sacrifier di bañ ko wax. parce que est-ce que xam nga ñiy sacrifier nii at mu ne am na lu leen ay sacrifice yi di laaj. seen dund du neex xanaa déggoo ma seen dund moo dul neex alal dafa am noo koy amee am na ci ay conditions yoo koy amee sa dund dootul neex. parce que ñun war nañoo sant yàlla de. bu baax a baax a baax a baax. wérunu waaw waaye suñuy nelaw doy na. da ngay nelaw ba kontaan sa xel day daal parce que heure boo tegee sa bopp ci kaw la bi da ngay nelaw parce que maa xam ngeen am na ay milliardaires yoo xam ni maanaam buñ la waxee kañ lañ gëj a nelaw mat na 6 ans. déggoo ma de 6 ans nga wax Aba daf tamit waxuma la 6 ans dañ dul nelaw fi ñu toll ba ñuy dee duñ nelaw. nit ku def yenn yi pour ay sacrifice humain pour ay am alal ak ay pour sa jabar sa doom ay doomu jàmbur rek. moo tax looy dégg ñu naan la ay sëriñ bi daf ma waa ji fu mu dem daan sëriñ moo ko nax ndaw si jëkkëram fi fu mu dem daan sëriñ moo ko nax dañ koo takk nax ko fekk kenn def ko dara. moo tax man gis nga ay nañ génne sarax ak yooyu bu weesoo soow ak ndox ak biscuit ay ceebu yàpp gi yëpp dama naa dinañ ko añee dinaa ko toog kër gi ñu añ ko. abaa non tamit yooyu sa waay. dooma ñaanal lay jox balaa may fàtte moo duggee Kër Massar moom fi yónnee benn